ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi ñëwaat ak yéen ci waxi Seydina Aliyu karamallahu wajhahu Seydina Aliyu dafa wax ni ak aw yiw wala ak mbaax newut ni mooy nga bari ay doom wala nga bari alal waaye mbaax dëgg mooy nga bari xam-xam ba noppi nga ànd ci ak lewet gu màgg a màgg laysal xayru an yukassira maaluka wa waladuka walakin al xayra an yukassira hilmuka wa yuasimu hilmuka maanaam mooy nga bari xam-xam ba noppi ànd ceeg nag ak lewet mu waxaat ne mooy ngay puukarewu maanaam di ëpplanteeg nit ñi ak jaamu yàlla ndax yàlla kat boo rafetalee jëm ci moom mu sant la waaye boo ñaawalee mu jéggal la fa in ahsanta hamidtallah wa in asahta istaghfarta Allah moom sunu borom mooy ki nga xamee ne boo rafetalee jëm ci moom mu sant la waaye boo ñaawalee jëm ci moom it boo jégguloo mu jéggal la mu ni àddina bi aw yiw amu ci lu dul benn ci ñaar ñii mooy waajoo xam ni dafa tooñ boroomam daal di dabaatal tooñ nga ci ak tuub wala waajoo xam ne nii dafay njëkkante aw yiw comme ni ko sunu borom di wax ci alquran saabixu illa maxfiratin min rabbikum sunu borom it wax ci alquran it saa yu ngeen ma tooñee na ngeen dellusiwaat ci man kon mu ni àddina maanaam ñaari yiw yooyu rek moom la ñuy séentu ci maanaam yiw woowu rek moom la ñuy séentu ci ñaar ñooñu mooy nit ki bu tooñee mu jéem a tooñ googu dabaatalaat ko ba noppi nag daal di jéem a buur jëm ci aw yiw comme ni ko Sëriñ Tuuba jàngalee ci njëlbeenu tasawudu si xaar googu wa man tadaraka allazi qad fata min al axa wa amara aw xaata bi tawbati nasuhi wal iqbali ila ilahi faasa bil kamali kon mooy am na lu la rawoon nga jéem koo dabaatal nag ci jaamu yàlla waaye nag li des ci sa dund nga jéem a gaaw jëm ci aw yiw mu ne nag maanaam gisut aw yiw ci àddina lu dul ñaar ñi rek ñoo am yiw wala xayra fi dunya illa li aadi rajulun asnaba sanban fa huwa tadaraka salika bi tawbatin aw rajulun yusaarihu fil xayraati kon mu ni yiw mi ngi ci benn ci ñaari ñi ndax loolu day wane ne yow dëgg jaamu sunu borom subhanahu wa taala te nungul nga yàlla maanaam nekk gi nga xam ne nekk na ko moom ab buur ko it nit ki dafa war di maanaam njëkkante ak nit ñi di ëppalante ak ñoom ci ak jaamu yàlla ndax yàlla moom kat boo rafetalee jëm ci moom rafet googu dana la ko daal di fay waaye boo ñaawalee jëm ci moom boo ko jégguloo rek mu jéggal la ko kon bu ko defee kon àddina du bari alal wala bari doom moom moo fi aw yiw waaye aw yiw mooy xam-xam bu ànd ak jëfee te mooy def lu baax la xayra fi kasirin min najwihum illa man amara bi sadaqatin aw maxrufin aw islahin bayna naas loolu mooy ak mbaax waaye leneen lu la waaye di woo daanaka loola ak mbaax nekku ci kon bu ko defee lii lañ leen indi loon ñu ngi jéggulu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati